Ousmane. oui l'abbé. dana wax benn histoire. waaw. dama dugg benn oto may ñëw. oto bi ku koy dawal. chauffeur bi. day bége. apprenti bi day bége. policier bu nekk si circulation bi. day bége. waaw ñëpp day dër. waaw ñoom ñetti yëpp. léegi nga ne policier bi ne mën nañu droité. waaw chauffeur bi droité rek mu ne ko permis vignette. après chauffeur bi mu ne policier pardon apprenti jotale ma sac bi ma jox ko sama permis ak vignette bi. apprenti bi daw si policier bu baal ñu ñun dañu yàkkamti am ñaar téeméer nga bàyyi ñu policier mu ne mais lii la may dër ngeen di dër man ngeen di kii noonu commissariat ñu dem ñeegi si mu ne commissaire bi ala repos commissaire mu ne commissaire kii dama ko jàpp ma ne ko mu jox ma permis ak vignette may dër muy dër sofër bi ne ko man dama ko dem mu baal ñu mu jàpp ñu après mu ne noonu man maa ñëw ma jox ko ñaari téeméer pour mu bàyyi ñu comme ça mu ne mais lii la ah ngeen kii di bëggee ngeen di ko toppandoor ñun yëpp ñi bëggee mais si biti ñëpp ci biti li histoire bi foofu la jeex parce que kii 1 heure de temps kii 2 heures de temps ñëpp di dër. mën ne kon duñu mën a àtte ñëpp. ci biti waaw waaw ah kan lay tëj kan lay bàyyi. kenn mënul wax kii di dër kii di dër. waaw ku nekk di dër. ñoom ñëpp si biti du dem. waaw waaw alhamdulilah.